فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب شر به أغلق باب للإياب. mel ni fii ci Daara Kamil ci jamono weeru koor tey ñëw ci fukk ak fan ak juróom-benn ci shahru Ramadan tombeek 17 mars 2026 ñu ñëw ci thème bu am solo nekk la médecine traditionnelle ses pratiques dans le mouridisme ki ñu ko war a amal nekk El Hadji Malick Guèye ki mu war a fegool jotaar mor ko modèle nekk Serigne Mourtada Kébé ni ñu koy faral di amale rek saa bu ñu amalee waxtaan fii ci daara gi dañ koy dara jaale benn école wala benn daara wala benn institut te nag ki ñu ko école bi ñu ko dara jaal nekk école Xelxom te xam naa ñu nekk nii seen délégation bi ñu ngi ci yoon bi ñëw suñu conférencier bi nag bi muy ñëw ànd ak délégation bu am solo ñu mën caa lim rek sëriñ Maam Mor Mbacke sëriñ Khadim Guèye sëriñ Yakhouba Dia Xasida sëriñ Abdoulahat Niass Isbu Tarxiya El Hadji Guèye Prince Guèye ñu ko gën koo xam ci Prince Guèye ak sëriñ Dame Guèye kooku di conférencier ba tey tamit am na benn bërëb boo xam ne ni mu ko tuddee Farama Koppe nekk faju ak suñu gàncax mu nekk fii ci Touba nekk Madiana en face kër Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke xam naa képp ku ci bëgg am ay leeral ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 77 860 57 57 ki ñuy wax Prince Guèye xam naa moom ngay jot en même temps tamit suñu modérateur bi nekk Serigne Mourtada Kébé moom tamit mi ngi yëngu ci loolu nekk Nasrul Mominin moom tamit xam naa dañuy yëngu ci loolu comme niñ ko waxe woon ci njëlbeen gi rek ñu war ci ànd ak El Hadji Malick Guèye moo ñu indil conférence bu am solo tey jii nekk ci fajum cosaan ci yoonu murit kon dañu njëkkanteeg waxtu wi rek jox El Hadji Serigne Mourtada Kébé mu commencé liggéey bi Serigne Mourtada bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di jël ci nuyoo bi ak ziyaara bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal suñu borom may ko fan wu gudd lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp ak mboolem seexi Serigne bi bu ko defee di ziyaara mboolem mi nekk ci saal bi ñu nekk di barab bu tedd boo xam ne amul jataay yi fi gën a yell jataay yi mooy waxtaane lépp lu jëm ci wàllu xam-xam waaye lépp lu jëm ci njàngaleem Serigne bi ak loo xam dafay mën a jariñ nit ki di ko xeetal ci ngir mu mën a jaamu boroomam comme noo ngi siyaar kilifa jotaay bi buñ ci tuddee suñu Moussa Diatara mu yóbbaale mboolem mi nga xam ne ay rakkam ak i doomam ci jotaay bi yëpp siyaar bu baax a baax suñu Ousseynou Diatara mi nga xam ne mooy suñu buntu ci daara ji noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax ak a siyaar suñu kilifa gi ñu feggool muy sëriñ El Hadji Malick Guèye mi nga xam ne des ko présenté fii ci Touba ci wàllu thème bi ñuy fas yéene waxtaane muy lu jëm ci fajum cosaan ak ay yëfam ci yoonu murit wala ni ko sëriñ bi daan dundee ci wàllu gàncax ndax buñ ne faju ku ne xam ne ak wér nit ki bala ma mën a am jotug jaamu boroomam ak wér da koy gunge kon li ma ngi naan ngañaayal wërsëg dëgg mooy ak wér gi yaram kon balaa nit ki mën a toog di jàng jukki alxuraanam wala julli ay naafilaam wala yu aju ci yooyu faw ak wér dafay nekk wér googu nag buñ ñu ko xamalee xamal ñu kat naka ko sëriñ bi daan dundee ci gàncax yooyu ak mag ñi nga xam ne ñoom la daan àndal ak lan mooy garab nan lañ ciy fajoo tawat yu bari yi kon yaakaar naa dañ gën a mën a jaajuwaat bu baax a baax gën a féttarluwaat jël sunu moomeenu bopp fexe ba sàmm sunu wér-gu-yaram fexe ba mën a jaamu borom bi subhaanahu wa taala sëñ El Hadji Malick Guèye mi nag nga xam ne moo nu war a amal waxtaan wi ci thème bu am solo boobu dañu tënk ci aslëf rek ngir njëkkanteeg jataay bi nga xam ne mi ngi ganee jamono fii ci foofu ñuy wax Géejawaay ci Ndakaaru fa la ganee jamono yàlla dogal ba mu amee juróom-ñaari at fa la ko waajuram jëlee yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Njaageen dëkk bu ñuy wax Njaageen
fa la nekk dafa jàng alxuraan ba mbooleem xeeti xam-xam itam fa la ko jàngee mooy daara joo xam ne dëkk waajuram la muy dëkk booba ndax waajuram dafa bokkoon ci mag ñi nga xam ne fekke nañu as lëf ci sëriñ bi ci jamonoom kon dëkk boobu ñu wax njaageen yàlla dogal nekk ci boori Bawal fa la jàngee alxuraan fa la jàngee itam yenn xeeti xam-xam yi ba ni fa waajuram di jógee mu jógee fa nag door a wéyal ab gëstoom ci biir réew mi ci dëkk yu baree bari fii ci réewum Sénégal muy dëkk yu bari ñu xam ci wàllu faj ak ci wàllu cosaan ci biir réew mi ak bitim réew dem fa mel ne Côte d'Ivoire dem fa mel ne Mali dem fa mel ne Maroc xeeti réew yi Afrique yu baree bari itam mu dem fa ngir yaatal ab gëstoom ci wàllu faj ak ci wàllu li ñuy wax médecine traditionnelle bi nga xam ne ci lañu fas yéene waxtaan tey jii kon loolu ak pënk la ci doy na sëkk itam nit ki saa su koo xam-xam yi teelee saa su defee ay jéego wër ci ay dëkk génn réewam dem ci yeneen dëkk lu mel ne Côte d'Ivoire lu mel ne Mali lu mel ne Burkina lu mel ne Guinée ba ci Guinée Équatoriale moom it dem na fa ngir yaatal am njàngam yaatal ab gëstoom ci wàllu faj ba ci yenn xeeti réew yi nga xam ne mooy réew yi naar yi ba yàlla dogal mu ñibbisiwaat fii ubbi fii li ñuy wax cabine boo xam ne xeetu fajum wolof képp lañ fay faj muy fajum cosaan buñ ne fajum wolof sax xëy na dañoo tàmm jëfandikoo baat boobu moom dana ko leeral ndax fajum wolof sax amul kon gis gàncax yi moo am waaye ginnaaw dañoo tàmm jëfandikoo baat olof ba sax léeg-léeg boo xawee tax naan la baa yaa ngi fajum wolof moo tax ñu tàmm jëfandikoo baat boobu xëy na seen laaj di Malick bu dikkee dana ci leeral lan mooy fajum olof ak lan moo tax ñu jëfandikoo baat boobu ndax olof yi doo nga bëgg ñoo wér ba yàlla dogal mu ubbi fi cabine boo xam ne ñu baree bari ci biir dëkk bi xam nañ ko bu baax te yàlla mu ngi ci suturaal ay nit ñu fay dem seen tawat di fa fajoo kon loolu doy na sëkk ci am misaal kon moom lañu fas yéene jox mu yaatalal ñu ci lan mooy garab nan lañ ci fajoo ku ci bëgg a fajoo nan ngay def nan la ko sëriñ bi daan dundee maanaam nan la sëriñ Touba si Ahul Xadim daan jëfandikoo ci gàncax yi ak yenn ci mag ñi itam nan lañ ko daan dundee kon loolu it dana doon waxtaan wu am solo boo xam ne noo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mottali ko ba képp ku ci jot man koo jariñoo kon noo ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo toog ci barab bi ngir fas yéene taataan njariñ loolu naan lépp lu ci fi déggoo rek wala lépp lu ñu fa taataanee yàlla ko borom bi nangu te defal ñu ko muy sunu tawfeex saayir bu baatin te nangul sunu koor nangul sunu jaamu ci saayir ak ci baatin yéen ngeen jëf mbokk yi. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله خير من شفى ومن هدى وكشف ومن أجاء الشفاء من كل داء قدره ginnaaw bu ñu santee sunu borom bi subhanahu wa taala ñoo ngi sedd na amul benn buur bu dul moom di julli ci ab yonenteem ak ay saabaam di ñaanal xalifatul am sëriñ Muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool moo ki rakkam ak bépp jullit di jël sunu nuyoo di ko teg ci loxol kilifa kër gi di sëriñ Moustapha Diatara bu ko defee dina mën a yóbbaale mbooleem seen sëriñ Murtada ñu lay ziyaare bu baax a baax a baax di ziyaare suñ ñoom Ousseynou Diatara di nuyu ñëpp rek kenn bañ a des ñu ngi sant yàlla ci ñëw gi ñu ñëw ci barab bu tedd bii di maktab bu am solo bi maktab Seexul Xadim ñu ngi ci sant yàlla bu baax ci ñëw gi ma ñëw fii xam naa tam bi mooy at-tibbu taqlidi wa tatbiqaat yi fil muridiya mooy lu am solo xam naa ne dinañ ci ñëw bala ñu ci agsi ñu am fu njëkk a jaar ba noppi balaa ñoo ñëw ci thème bi ñu ñëw ci nit bi ko sunu boroom sàkkee
moom yàlla xam na ne nit ci dundam faw tawat am ci. sunu borom bi mu sàkkee doomu aadama xam na ne ci ak dundam faaw tawat am ci moo tax laata mu koy sàkk li koy faj moom la njëkk a wàcce ci kaw suuf te mooy garab muy gàncax muy lu bari coow moom gàncax lu bari coow la te coow li ci kaw la jógee door a wàcc ci kaw suuf coow li coowul garab ci kaw la jóge door a wàcc ci kaw suuf nit moomu yàlla moo ko digal mu war a sabablu ci dundam nit kooku yàlla moo ko digal mu war a sabablu ci ak dundam mu bañ a yàccaaral sunu boroom moo ko diggal mu bañ a yaacaaral moom doomu aadama rabu àll yi ñoom ci seen bopp dañuy bàyyi xel ak dund kon nit nan la war a def bañ a def lu ñëw mu defee ne day dee nit warta def lu ñëw rek mu jàpp ne day tey mu faatu war naa wóolu yàlla ci boppam ba sabablu li ci li koy faj ba yàlla door a ñëw ak dogalam war naa wóolu yàlla ci boppam ci bu tawatee ba sabablu ba yàlla door a ñëw ak dogalam moom nit moomu nag war naa moytu ndiku liy gàttloo nit fan war naa moytu liy tax nit di gàtt aw fan war na koo moytu bu baax a baax a baax xam na dina ci ñëw ci kanam li koy gàttaloo fan war na koo moytu bu baax ndax ak dund dañ koy maslaa maanaam dañ koy négocier ak dund des koy négocier boo demee ci téere bu ñuy wax Qurratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu ma ngi ko cay leeral dafa wax ne bokk na ceg gaa yu njëkk ya ku ca dénkan lii ma lay bëgg a wax daa koy wax ne ko boo defee lii ma lay bëgg a wax doo wopp lu dul woppi dee kon gis ngeen joxeñ ba fu mu jëm lim na ca lu bare bari bu ko temps bi may den ci gën a ñëw insha allah boroom xam-xam yi nee nañ ak dund ci loxo yàlla la nekk waaye gudd fan nit moo koy sabablu boppam boroom xam-xam yi nee nañ ak dund ci loxo yàlla la nekk waaye gudd fan nit moo koy sabablu boppam kon moytu dina tax nit yàgg fi lool moytu dina tax nit yàgg fi te alquran moo nu ko digal alquran moo ñu digal fan yanzuril insaanu ila taami alquran mi ngi ñuy soññ ci dund gi ak dundiin wi dund gi ak dundiin wi kon wér du am mukk lu dul li lay faj nga di ko dundee wér du am mukk lu dul li ngay fajoo nga di ko dundee delluwaat ca la mag ñi doon dundee te settantal ko bu baax a baax a baax nit nag li ko composé diggante yax la ak suux ak deret nit li ko composé maanaam li ko tabax diggante yax la ak suux ak deret nit moomu nag ab dëkk la bu am ay kilifa
ci biir dëkk bi kilifa yooyu am ci kilifa yu ñépp di déglu te mooy bopp bi mooy cerveau bi moom la ñépp di déglu moom mooy joxe ndigal yi ñépp jëfe ko te kum ci jox ndigal jëfewoo ko da nga ko gis moo tax yaram déggoo gi am ci seen biir bu nekkoon ci biti rek àdduna dafay neex waaye laqad xalaqnal insaana fii kabadin déggoo gi am ci seen biir bu amoon ci biti àdduna lu neex lay doon nit moomu suñu boroom daf ko tabax ci 206 yax mu ànd ak ki mbokkam mooy 639 muscle mooy sidit nit ñi ngi ko tabax ci 206 yax ak 639 muscle moom la tabaxee doomu aadama science moo indi wax ji doomu aadama moomu nag am na juróom-ñeenti bën-bën te bën-bën bu nekk ak moroomam la fay génne bokkut ak la moroomam di génne moom nit moomu nag doomu aadama moomu nag bopp bi mooy cerveau bi moom lañu wax mooy kilifa gi mooy kilifa ak yaram wi ki ci topp mooy xol bi benn la nit du am ñaari xol benn xol lay am ki ci topp mooy xëtër ñaar la du benn ki ci topp mooy res bi benn la du ñaar ki ci topp mooy pancréas bi benn la du ñaar ki ci topp mooy réunion yi ñoom yaar lan du ñu benn moom la ñuy wax rein loolu nit daf ko war a xam ñoom juróom benn yooyu nag ñoo di ay dongaay ñooy dong yi gën a fés ci yaram wi ndax ñu bàyyi xel dafa am cër yoo xamante ni bi lu ko remplacer mënutul nekk moo tax bu yàqoo rek mara détail yi comme ni ngay ñàkkee benn loxo du la tere nga doxi sa soxla ñaari loxo nga am benn loxo bu daggee amul benn muskila am nga ñaari tànk benn tànk bu daggee amul benn muskila ñaari nopp nga am benn nopp bu daggee amul benn muskila noonu la kon demee waaye nag boo demee ba passé nag cër yooyu ba ñëw ci bopp bi ba dugg ba ci biir foofee moom caaxaan amu fa kon nit il faut mu xaw a xam boppam tuuti dongo yu mag yooyu nag kenn rek la ñuy déglu wax naa ko sànq ci tàmbali wax bi te mooy cerveau bi mooy joxe recommandation bi mooy joxe ndigal yi ñoom ñépp jëfe ko nag xool nag liggéeyam dafay décentraliser maanaam day séddale ab séddale kon la maanaam li muy séddale mooy deret ji ba ku nekk mën a jot wàllam xol moomu nag am solo lool ci nit moom xol dafa am solo lool ci doomu aadama question bi nag mooy ndax xol dina noppalu ñi ëpp ci nit ñi dañ naan déedéet xol bu taxawee rek boroom day dee waaye noppalu lañ wax noppalu ndax xol dina ko def xam-xam jàngale na dëgg la dina noppalu ndax xol
benn dóor rek ngay dégg ci moom waaye ñaari bruit la. xol benn dóor rek ngay dégg ci moom waaye ñaari bruit la danaan tung tak tung tak loolu mooy kàddu xol. premier bruit bi ci lay rootee premier bruit bi ci lay rootee deuxième bruit bi ci lay arrosé dina gën a leer ci kanam. kon su nee la xol li muy noppalu moo ëpp li muy liggéey boroom xam-xam yi nee nan xol dafa tàyyel. tubaab bi dafa wax ne li ñuy wax systole mi ngi liggéey diastole ci la xol di noppaloo. ci misaal bu nee tung mi ngi liggéey bu nee tag bàyyeeku na maanaam mi ngi noppalu. bu nee tag balaa moo defaat tung boo xoolee 0,49 secondes lay diire. bu nee tag balaa defaat tung 0,49 secondes lay diire. bu nee tung 0,27 secondes kon gis ngeen ko. moo tax ñu ne li muy noppalu moo ëpp li muy liggéey temps bi muy noppalu li muy gàtt-gàtt moo ëpp temps bi muy liggéey. soo xoolee nag loolu moo tax tension nekk ñaari chiffre boo xoolee tension dañ naan la 12,7 wala 13,8 wala 15,10 li moo waral tension di nekk ñaari nombre bi ci kanam ak bi ci ginnaaw. tension boo ko déggee ñépp a ko am noonu la ko mala yi amee. tension boo ko déggee ñépp a ko am noonu la ko mala yi amee. lan mooy tension mooy jaarukaayu deret ji. tension mooy yoon bi di deret bi di jaar moom la ñuy wax circulation waaye feebaru tension moom ñépp amuñu ko waaye dangay dégg ku naan ah man de sama tension bi xar mi sax am na tension di waaye tawati tension ñépp amuñu ko moo tax lu ëpp ci nit ñi da ngay dégg ñu naan damaa amee tension fekk na tension ñépp amuñu ko. mooy fii deret ji di jaar bi maanaa tëli ak oto yeeg yoon bi mooy jaarukaay yi oto yi di jaar ci misaal loolu mooy tension ci ni ngeen ko mën a déggee. nit nag bari na tawat juy ñëw ci moom dana feeñ ci yaramam. doomu aadama bari na tawat juy ñëw dina feeñ ci yaramam ataa mu xam ko wala mu ñàkk koo xam. ndax nit daa am lu ñuy wax tableau de bord comme ni ko oto amee tableau bord ñiy dawal oto ñoom xam na lan mooy tableau bordu oto comme ni ko oto amee rek nit noonu la ko amee. moo tax mag ñi buñ la mësaa xool buñ la mësaa ne jàkk boo ëmbee rek dañ koy xam te boobu médecin amuñu fi mais jàkk laay wax buñ la ko mësaa def rek boo ëmbee dañ koy xam. lu la mësaa dal bu ne la jàkk xam ko moo xam ñu àgg ci sa kaw nga di ko nëbb moo xam nga daanu di ko nëbb
moo xam nga tooy di ko nëbb waaye lu mu ci mën a doon jàkk rek ñu xam ndax cër yi ñooy wax ak ñoom te booba yii xew amut waaye léegi bari na luy xew il faut nga dem ci bërëb ñu mën a xam loolu lan la kon gis nga xam-xam bi ni muy randoo boo ñëwee ci làmmiñ ni ko médecin yi di wax nga ñëw ci médecin yi ñu ne la tàllal la sam làmmiñ boobee ña ngay jiim a xool couleur bi làmmiñ bi am daa ko leeral pour ñu bàyyi ko xel ndax am na loo xamante bi tawat gi bu dalee nit day feeñ ci màndarga day indi màndarga moo xam ci làmmiñ wala ci bët yenn saa di nga dem hôpital ñu jàpp say gët yëkkati am na lu ñuy xool yenn saa yi ñu ne tàllal sa làmmiñ nga tàllal am na lu ñuy xool moo tax làmmiñ am na juróomi couleur yu bokkul comme ci dal rek am na lu muy wax ak yow dina ko leeral pour ngeen jàpp ko am na lu ñuy wax rose clair am na jaune am na weex tàll am na gris am na mauve mooy couleur basante mooy mauve am na xonq coy léegi nag bu ñu ñëwee ci lu muy silifé ci couleur yooyu bu dee daa xonq coy bu dee nit ki da ngaa gis làmmiñ yu xonq cur bàyyil xel ne da am jafe-jafe deret moom lu mën a faju moom na ci loolu bokk bu dee da ngaa tàllal sa làmmiñ mu xonq cur nga xam ne baaxoo koo xàmmee ak sa làmmiñ woon na nga ko xàmmee woon bàyyil xel ne problème boobu nga am bu dee làmmiñ daa am couleur basante mooy li ma waxoon sànq mooy mauve xam ne daa am jafe-jafe kër wàllu xol tawati xol lay am ki nga xamante bi làmmiñ bi mu ko tàllalee dafa yor couleur basante na bàyyi xel ne jafe-jafe xol mi ngi koy song bu dee làmmiñ daa weex tàll wala mu giri weex wala mu giri na bàyyi xel ne dafa amee tawati infection wala feebar bi ñuy wax champignon xëy na dinaa ko gën a leeral champignon mooy lan bu dee làmmiñ daa xonq coy wax naa ko sànq jafe-jafe deret la am bu dee làmmiñ daa bu fekkee ne làmmiñ dafa jaune da am problème mu gastrique làmmiñ bu xaw a jaune gastrique maanaam gastrique ci misaal mooy da am problème mu reesal bu dee làmmiñ daa rose clair comme ñun suñu làmmiñ yi ku ci nekk nam mel na nga ko baaxoo xam loolu alhamdulilah xamal ne kon loolu ak cant yàlla la loolu tegtal la ci ne yaa ngi ci yoonu santé waaye yii ma wax bu fekkee ne làmmiñ yi dafa am lu ci soppeeku xamal ne kon war ngaa seeti ji ab docteur suñ mutulaa bu ñëwee ci thème bi te mooy at tibbu taqlidi wa tatbiqaati fii muridiya muy santé naturelle ay pratiques ci yoonu murid bi ci yoonu murid am muy fajom cosaan ay jëfinam ci yoonu murid mooy thème bi sànq yaa ngi koy tudd da ngay dégg ñi nga xamante ñooy sabotage yi da ngay dégg ñu ne garabu wolof amul garab yàlla rek moo am garab waaye loolu pour féetale la ko pour nga am complexe bañ caa dem ñu jël indi la garabu tubaab indi la garabu wolof tubaab sax amul garab ndax bàyyi la xel ne nit laata muy ñëw ci kaw suuf li ko fi njëkk mooy gàncax kon gàncax gi yàllaa ko wàcce ndax li tax yàlla wàcce ko xam na ne doomu aadama mënta nekk ci kaw suuf te du tawat te bu tawatee daa war a faju te buy faju ci lu mu war a fajoo ci gàncax la ci gàncax la war a fajoo ni ko nit ñi di fajoo noonu la ko animal yi di fajoo kon nag buñ la indee sabotage
di la gëmloo na la lii mooy garabu olof di la ko féetaleel lii mooy garabu tubaab bu complexe duggee rek problème am. santé naturelle ay pratiqueem bi ci yoonu murit bi am ba ca njëkk mooy fonk seen cosaan lool te xamuñ ko lool. bi ca njëkk mooy fonkan seen cosaan lool waaye xamuñ ko lool daan ko pratiquer nag daan ko jariñoo buñ mësaa tawat ndax mag ña daawuñu jëfandikoo fajum tubaab ndax ñoom amuñu woon ci ñoom kóolte ban mën leen a bàyyeeg seen bopp seen yaram yi mag ñi amuñu woon kóolute ci fajum tubaab ban mën leen a jëbbal seen yaram yi seen moytu googu nag jigéen na leen de waaw seen moytu googu jigéen na leen de xaw ma nag ñun jig na ñoom déet ndax fii pour nga gis fii nit ku am téeméeri at ak fukk ak juróom mi ngi commencé rare de te léegi salaamaaleykum maaleykum salaam rek xotti nañ biiru nit salaamaaleykum maaleykum salaam wekk nañ bañu nit salaamaaleykum maaleykum salaam dagg nañ loxoom nit salaamaaleykum maaleykum salaam dagg nañ tànkum nit léegi nag yow miy xelu arrièreal ci ginnaaw say maam sa baay yow miy xelu laa wax mag ñi nga xam ne doon nekk nag sëriñ bi ak mag ñi nga xam ne dañoo dégg sëriñ bi rek te gisuñu ko ñoom dañ daan moytu lu jóge ci tubaab dañ daan moytu lu jóge ci tubaab jëm ci seen yaram moo xam seenu col moo xam seenu paj moo xam seenu kalaama maanaam seen làng ku xaman dara ci mag ñi rek baatu pare boo ko mësaa wax rek yow ñu pare ci yow te pare pourtant tubaab yu gàtt la waaye noppi naa ñoom lañuy bëgg a dégg lii may wax ñi ma ko xam dong nga fi nekk mag ñi boo mësaa ne pare naa ñu ne yàlla na yàlla musal ci yow noppi naa la ñuy utiliser waaye pasaka ñi nga xamante bi mag ñi ñoo leen yar te ñu gis lara xeeti dara ci sëriñ bi baat yooyu moom dañ ko daan dàq moom kon seen col am na ñoo xam ne dëkk yoo xam ne pantalon daaw fa dugg ba kàllaama ak tubaab dafa dugg ndax lu taqan ci tubaab bi rek maa ngi dañ ko daan sip dañ ko daan moytundiku dañ ko daan daw kon noonu leen bañee woon seen kàllaama yi waaye noonu leen bañee woon seen jumtuwaay yi ñoom ñu wekk woon ci sëriñ bi laa wax nag dañ ko daan moytu te pourtant ñoom de dañ daan wéradi waaye ñoom kon bu wéradee lu ñu daan fajoo te ñoom dañ daan wér teg ci daan ami doom daan nekk ci seen jàmm su ko defee ñoom seenum paj nag daawuñu romb gàncax ñoom mag ñi seenum paj daawuñu romb gàncax gi te réew mu la raw ci ñett yi la rawee ba ca njëkk mooy li ngay lekk dëppoo ak sa wér-gi-yaram li ngay naan dëppoo ak sa wér-gi-yaram li ngay fajoo dëppoo ak sa cosaan maanaam sa culture réew mu la raw ci ñett yi la rawee jël exemple ci li nga xamante mooy siin
ngeen xoolee siin rek wax ji dina daal di leer ci seen bopp. kon mag ñi dañoo jëleen leen daan may wér ñu ko daan dundee li leen daan may wér moom leen daan dundee moo tax mag ñi def seen lal ya muy seen médicament seen lal yi ñuy fanaan ñoom médicament lañ ko defan maanaam tagar xaw ma nag élèves yi xam nañ tagaram déet tagar ak gonga diggante tagar ak gonga mag ñi foofu lañ daan wéer seeni yaram yi mu leen daan defal ay massage neexul nag léegi nag ipoo sa xew boo xëyee di fudd rek fekk taarikal la waaye mag ñi bu saa liggéey ba sonn dañuy tëdd ci tagar yooyu di bërëngu mooy def massage moo tax seen yaram yi dafa woon koŋ dëgër mag bu la mësaa gësëm nga xam ne nit la gësëm waaye ñun léegi lu nooy yii est-ce que waaw doy na wax de def seen toogaay yi tamit muy médicament ci ñoom gis nga nii ma toogee suñ matula médicament la toogaay bii ma toogee mooy ferankulaayu mooy toogaayu yoga nii mën nga koo toogee nu yàgg nga yàpp ne li ngay def fekk na yaa ngi defar say yax toogaay boo mën a toogaay bii moo gën ci nit mooy ferenkulaay yu mag ñi dañ cee mën a yàgg lool moom la maanaam xeeti sinuwaay yi ak japonais yi di faral di def ci àll bi toogaayu santé la yoga ko créé yoga waaw yoga kon toogaay bu am solo la bu nit mën a yàggale te du am problème nit nag li bon ci moom toogin bu jekkut nga bëgg caa yàgg loolee day sos dara mais toogaay bii toogaay la boo xamante bii nit ki mën na cee yàgg te du am benn tawat léegi nag arrêté sa xel xool mag ña seen toogaay kon seen toogaay yi ci médicament yi la bokkoon ndax fi mu doon nii beneen bi ci topp mooy càpp nag bokk na ci lii tax doo amee ndigg luy metti maanaam moo xam ngay càpp di dem def aajo walla càpp di tuur ndox ki koy def jafe-jafe ndigg du ko am te gis nga sées anglais yi ñoo tax ndigg yi bari fi ndax léegi càpp amatul sées anglais yi bi mu duggee ci réew mii ci la ndigg yu metti yi commencé càpp sport la te nii téeméeri xale yoo jëleen càpp loo leen ñu am problème mais càpp dafa bokkoon ci ñoom ci seenu dund léegi nag càpp boobu sées anglais yi ñoo ko remplacé moo tax jafe-jafe yi bari kon moo tax ñi ëpp ci nit ñi ndeysaan dañuy am jafe-jafe ndigg yu metti maa ngi tamit def seen njaq ya muy seen frigo def seen njaq ya muy seen frigo ndax xam ngeen njaq élèves yi lan mooy njaq ok su ma tulaa élèves yi kat jàmmaa doon njaq moomu lu tax mag ñi jël ko
defan ko muy seen frigo dañoo xam ne nit cosaanam ban la gis nga ñu delluwaat ci ok gis ngeen mag ñi xekma ji leen yàlla mayam da ba tey njaq loolu di ko naan di am tawat yu bari ci sa yaram àndul ndax ndox naturel la te ban bi dafay filtrer ndox mi seddaayu ban boobu itam yax yi daf ko soxla gët yi daf ko soxla biir bi daf ko soxla tànk yi daf ko soxla léegi nag allez jëlee leen ko fi ndax yooyu ay kaw koy def daal loolu moom kaw yi ñooy jël njaq voilà di ci naan léegi frigo xew glace bu yànqoo begee di réparer ay frigo rek nit ñi di jël glace gi di ko xuyal ci ay encassable ñuy naan yàq yi di fënax ku ci daanu léegi damm moo ci yu damm yi demal hôpital xale yi nga xam ne 15 ans 16 ans kuñ ci yenu sànni ci suuf mu damm kon yéen ñi am xel maa ngi leen di may ngeen xalaat foofu waaye njaq la mag ñi daan dugal seen néeg yi di ci sotti ndox di ci tàng di ci naan moo nekkoon seen frigo ak ñuy dem mag ñi tamit def seen loxo yi muy seen kuddu def seen loxo yi muy seen kuddu comme ni ngay jëlee kuddu añ bi noppi na ñu raxas kudd yi indi teg ku nekk coppati benn doxale ko sa digganteeg lekk gi xoolal danse bi mooy lan mooy balay biir bee xam ne lekk gaa ngi ñëw day yàgg ndax loxo dafay détecté loxo boo dugalee sa loxo ci biir bool bi buy laal ñam bi rek buti daal dina pëkk gaa yi jóg leen affaire yi ñëw de ñu commencé fuddutu waaye xoolal mbetteel gi lekk gi ñëw parce que ku diggee tax balay koy biir bee yëg rek àgg na ci bëñ yi allez du fa yàgg ñu bett leen kon da ngay xalaat ne tey boo doon nelaw ñu war laa ne la sëñ Moutalla jógal pëkk la ndànk lu jékki-jékki jël am ndox ni la ko pof voilà kon gis nga lekkeek loxo day tax ak wér am ci nit day génn ak siis day tax xol bi ubbeeku day tax a yaatu day tax xol bi day laab day tax lu baree bari damay bañ temps bu xoj na waaye ñoom kudd déedéet lekke loxo day génne ak xiibon ci doomu aadama te ni léegi xale yi ñi ciy juddu boo xoolee at yi ñuy juddu ak at yi ñuy am ak fi seen yaram yi toll da ngay xam ne ñii dunduñu kon am na lu ci nekk am na benn cause bu tuuti bu ci nekk mag ñi defoon seen brosse à dents socc te nii néew na nga gis xale bu am fukki at ak juróom jël socc di romb nit ñi di ko def am nañ ci kersa élèves yi xam nga gisoo kenn yor ci ab socc bi muy ñëw kenn dong laa fi gis mu yor fi socc xamatuma anam loolu def nañ ko muy complexe te pourtant sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ko de te soccu dafa bokk ci dund gi soccu dafay leeral ay gët soccu day dëgëral ay bëñ soccu day tax li ngay lekk gaaw a rees soccu day tax a mën a wax soccu day tax am ngat gu neex soccu day tax doo sa xel du naqari soccu day tax doo am jafe-jafe yi bëñ ñaata nit ngay gis ñuy xëy di rang ngir problème bëñ bu di ma sama bëñ bii nelawuma
bi nàngam bëñ bi nàngam mënumaa dem fee parce que bëñ bi nàngam léegi xalaatal ba xam kon soccu mag ñi moo nekkan seen boros ñu nag léegi ay tubaab lañ dañuy dem rek dem jënd pat sotti ko ci boros bi di xëbal di sotti rek di xëbal di sotti rek baax na nag baax na de waaye mag ñi laa wax socc moo nekkan seen programme su ko defee tamit mag ñi amoon beneen programme bu am solo bu ama solo mooy teel a ndékki waaye teel a añ waaye teel a reer waaye teel a yeewu gis nga loolu science da ko daa dab mag ñi waaye loolu mag ñi moo nekkan seen philosophe te boo demee ci science jamono jii boo demee hôpital li leen njëkk a wax deel teel a reer pourtant yow sa baay yàggut loolu la daan def naka jekk teel a ndékki teel a añ teel a reer teel a tëdd teel a yeewu ndax xam nga yaram mënta tricher su ko defee nag mag ñi jël nàndulu def ko seen farata jël nàndulu def ko seen farata nàndulu gi mooy lan boo demee ci Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba moom laa tuddee docteur bu mag bi nàndulu composant bi mu ci am bi mu ci indi dinañ ci gën a ñëw xuus ci kanam gën a leeral ñaari composant yi mu def te weesu daqaar ak lay duur mag ñi jël nàndulu mu nekk seen farata nàndulu lu muy jariñ ci ñu ko doon bëgg a leeral ci nu mu gën a leeree mooy vidange nag ku yor oto ku nekk nga di ko dawal bët bu set Touba Ndakaaru boo ko wiidiwut fa moteur ba jëm moom xam nga ko nit nag wuutewut ak oto ndax tubaab bi dafa xool nit man cee defar oto vidage boobu ngay def nag mooy tax oto bi moteur bi gën a noyyiwaat dàq daw gën a neex mooy nàndulu ci biir day tax déchets ya fa nekkan butit ya sol gin soloon yenn yëf ya te reesut ndax am na ñoo xamante ni bii dañuy lekk loo xamante bii wóor na ñoom ñi ko lekk xam na ne lii du gaaw a rees waaye dañuy jëngu rek lekk ko te pourtant boo demee ci Qurratul Ayni sëriñ son bi da ngay dégg mu ne yépp ñam woo mënta sàq mi bu ko wan am na ñoo xamante bi dañuy am complexe su seex dara yàbbiwaat ko te bàyyi xel ne biir sàq mi daf koy dimbale sàq mi dafa bokk ci dund gi di yëy ba mu mokk mooy tax bu demee ka koy recevoir ka koy teertu lam ci war a liggéey du doon lu bari waaye bu fekkee ne yow sa lam war a liggéeyu ko bu du ko dugalee ci biir bi rek dina am benn diir boo xamante ne bii dina ko sonal kon sàq mi dafa bokk ci li nga xamante bii mooy dund gi ñoom mag ñi nag lii moo nekkan seenu dund
bi sëriñ bi ñëwee nag fekk na mag ñi daan fajoo gàncax moom Seexul Xadim bi sëriñ bi ñëwee fekk na mag ñi daan fajoo gàncax waaye bi mu ñëwee dàqu ko de moom sëriñ bi mu ñëwee dàqul gàncax de waaye da ko gën a sellal da ko gën a sellal ba mu sell sëriñ bi indi fi lu waaye di def wax bismillah gis ngeen booy def ndox bismillah booy naan jublu penku wax bismillah mooy sellal gi ba ci tubb yi sax day tombeek sunna nga xam ne tubb yi sax ci paj la bokk mag ñi bu njëkkan man mii sama waajur daanaa gis ma koy def li muy lekk da koy compter mu tàmbale ci bismillah buy jeexal wax bismillah jàpp naa ko ay yoon mu ko daan def suukar yi bu ñu daan suukar sax dañ koy tombale ci ñett tóolal ko kon bu ñëwee ci docteur bu mag bi te mooy sëriñ Touba lu mu wax moo gën lu mu waxul secret bii may bëgg a wax maa ngi ko jëlee ci sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou dafa wax ne nandul gi sëriñ Mandumbe la ko sëriñ bi joxoon sëriñ Mandumbe la ko baax ki joxoon te mooy daqaar ak lay duur teg ci fafana teg ci fafana mooy faatiya fallaxi naasi loolu kenn fekku ci sëñ bi nga xam ne gannaaw ba nga composé ñoom ñaari ñooñu ba noppi nag dangaa jàng faatiya teg ci fallaxi teg ci naasi nga daa koy jëfandikoo muy misaal bu am solo kon misaal la ci li ma waxoon nga xam ne sëriñ bi dàqul gàncax waaye da ko gën a sellal di ab tënk bu ama solo su ko defee nag buñ xuusee tuur ci Dakar waaw góor génneen ko ci écran bi de sa gars yi jàmbaar lañ lool de buñ xuusee ci Dakar ngir kiy dégg naan Dakar waaye Dakar mooy lan nga mën a jël ay note ngir mën koo jariñoo nga xam ne foo déggate Dakar da nga ne ndeke Dakar kat lii ak lii ak lii ak lii lay def waaye du ñu yem rek ci Dakar a baax sa waay Dakar yee baax sa waay bisaab bee baax yi baax bari na mais il faut ñu tudd ko kii def njaxas bii de science ba tey dabu ko kii def njaxas bii science ba tey dabu ko Dakar day faj biir buy metti Dakar day faj biir buy metti xam nga Dakar daa am benn acide bu ci nekk bu baax ci ñi am yaram moo tax ki bëgg a wàññi ko ba tey régime bul sori nay def bët bu set rek mu jël Dakar mën na ko def comme tàngal day wàññi poids wàññi ko bu rafet sax day wàññi ko Dakar daa riche lool ci wàllu xeeti potassium calcium am na phosphore mooy ferñeent yi rek am na fer xeet yooyu Dakar daa baax ci ki nga xamante day gaaw a fàtte yéen élèves yi bàyyi leen xel loolu kii gaaw a fàtte Dakar daa baax ci moom
daqaar daa baax kon ci cerveau daa baax ci bopp boo ko dee jëfandikoo daqaar day tax nga mën a capter day tax nga mën a jàpp daqaar daa baax ci ku am enzyme bu amee enzyme moom buy tëdd rek mën na cee màcc bu yeewoo mën na cee màcc du man ñetti fan enzyme daal di abalewu yoonam kon daqaar lu bari ferñeent la ki koy jëfandikoo nag dëgg du am biir bu rëy boo xoolee xeet bii ñuy wax indien xeetu indien xam nga indien daa bëgg lu taar néew na nga gis indien bu am biir bu rëy lu néew la ndax ñoom dañoo fonk daqaar néew na nga gis indien am biir bu ko jiitu ndax ñoom dañoo fonk li nga xam ne mooy daqaar kon ndeke daqaar dafa baax ci li nga xamante mooy biir bu rëy daqaar daa riis lool ak li nga xam ne mooy fibre liy tax rees yomb daqaar daa baax lool ci tension bi yéeg kon boo amee tension bi yéeg jëlee sa daqaar xooj di naan am jàmm baax lool ci ku ragal suukar daqaar lu baax la ci ki ragal suukar jabet baax lool ci ballonnement baax lool ci ballonnement waaye noonu la baaxee ci ki am xel muy teey moom daqaar ak ku yaramam wi di tàng ak graisse gu bari kon daqaara ngoogu neb mi ko sëriñ bi booleel nag mooy kan moom neb di lu baax ci li nga xamante mooy ndoxum siti moom sungufu neb di lu baax ci li nga xamante mooy ndoxum siti waaye baax loo ci tawat yi nga xamante moom mooy tawati infection baax lool ci butit boobu ñu tuddee colon nga xam ne lu mën a denc la te butit boobu lu mu gën a set rek nit ki gën a wér moom neb day dundal siddiit neb dafay dundal siddiit neb day raxas deret ba mu set wécc waaye neb day defar deru yaram biir ak biti neb day taxal lekk baax loo ci fissure anale nga xam ne bari na ñoo xam ne ñi ngi faju hémorroïde feebaru hémorroïde te fekk fissure anale lañ am soo amee li nga xam ne moom la ñuy wax fissure anale boo jëlee ndox mu tàng jër def ko ci biñuwaar ba mën cee frenkulaayu def ci sa ñaari kuddu neb boo ci dee toog bu yàggee fissure boobu day daal di wér bari na kuy faj hémorroïde te fissure anale la am neb moo ci gën a gaaw kon ñu njëkkanteeg temps bi rek donte li ci des bari na waaye ñu ñëw ci beneen yëf kon gis ngeen njaxas boobu solo si mu am te kii kat ki ko jaxase boo xoolee boobaag léegi ay at yi yàgg na lool de science nag topp na ci ginnaawam ba léegi waaye du ko dab de boo ñëwee ci li nga xam ne mooy bisaab bu xonq di lu bari njariñ ci doomu aadama te mi ngi fii bari fi lool ñi nga xam ne buñ wooree aw mar wu metti moo leen di sonal te mar woowu xaw a nekk mar wu tawat lay doon rek ci misaal ndax ku woor moom faaw nga mar waaw am na xeeti mar yoo xamante bi xeeti tawat la kon naan bisaab bu xonq sifa la da koy faj di naan bisaab bu xonq
dangay faj gu gaaw sax dana tax maanaam boo wooratee xeetu mar boobu ngay am mën na laa bañatee garder donte mënta ñàkk nag. kon boo gisee mag ñi aman xikma bu koor jotee ñu jël bisaab bu xonq teg ba tey laaju lu waral loolu te mag ñi lépp lu ñuy def rek am na fu ñu ko teg ndax bisaab boobu dafa bari ay vitamine ki am tension bi yéeg gis nga ko baax na ci moom bisaab baax na ci ki am cholestérol bu bari noonu la baaxee tam ci ki nga xam ne dafa am suukar si yéeg bisaab bu xonq tam day maye deret ki manqué deret bu ko neexee mën na ko boole ak lem di ko naan da koy may deret bisaab bu xonq day raxas biir bisaab day aar foie bisaab daa am antioxydant mi ngi noonu bisaaba googu antioxydant bu am doole la am da lay aar ci wàllu cancer bisaab da lay aar ci wàllu cancer moo tax mag ñi doon ko digal jigéen bu ma sa am doom kon bisaab ki ragal cancer nay jëfandikoo bisaab day fekk nit tam ci jàngoro ndax bisaab daa am vitamine bu am solo moo tax mu baax vitamine yi ci nekk xajut ci temps bi ñu ko mën koo lim ndax seen bariwaay te lii fii la saxee moom la ñuy wax garabu wolof te nasaraan sànq ci ñu toppandoo de ñu ngi koy jël di yóbbu de xaw ma nag lu ñu koy dee. bisaab daa baax ci ku am colopathie ñi am colopathie bisaab daa baax ci ñoom. bisaab dafa bokk ci boo ko dee naan li ngay lekk day tax mu gaaw a rees bisaab dafa baax ci feebar yooyu di fatt réunion yi bisaab daf koy fettarti mooy xeer yooyu nga xam ne maladitaal yi baaxut saw yu wàññiku yooyu boo dee naan bisaab day ubbi yoon yi nga xamante bi foofu la tuurukaayu ndox mi di jaar mu mën a def seen liggéey waaye ki am tension bi wàcc moom su ko mënee moytu nag moo gën ak ki ëmb bu ndaw ki ëmb bu ndaw ak ki am tension bi wàcc daal ñoom nañ ko moytu bisaab dina wàññi poids comme li ma wax sànq ci li nga xamante mooy daqaar bi kon jeexut ñu tëb ko ñëw ci li nga xamante bi moom la sëriñ bi daan jaar rek boo xoolee ataaya sëriñ bi fonkoon na ko waaye ataaya lu muy def ci nit ñu ne ataaya day aar foie ataaya day aar nit ci li nga xam ni mooy dong mooy lii kiy naan ataaya mën naa mucc ci lii kat jooju ataaya day dimbale ci jabet mooy suukar waaye nag am na façon ataaya ca kanam dinaa la ko leeral waxuñu ataaya ji ñuy topp di ko bi jaawal de déedéet waxuma ataaya ji moom ataaya ji moom day yokk feebar ataaya ji may wax na ñëw ci kanam ataaya day aar xol ataaya ki am gut bu ko dee jël mën naa wér booy xool ataaya am na lu ëpp 27 minéraux mi ngi ci bari lool ay vitamine moo tax mu baax ci doomu aadama moo tax mag ñi tawat yomb leen boo xoolee suñ mbokki naar yi boo xoolee seeni dund li gën a dansé bokk na ci li médecins yi gën a aaye moom la ñuy dundee muy diggante yàpp ak meew te
te catuma leen waaye ñoo gën a néew ci nga gis leen hôpital ok kon gis nga ko kon ataaya da lay aar ci cancer ataaya day dëgëral yàq ki koy jëfandikoo day tax du gaaw a màggat kon day yeesal nit ba màggat du yomb ci moom ataaya ba tey boo ko dee naan sam xel day neex lool ataaya boo ko dee naan dalay aar ci jàngoro ji nga xamante bi moom la ñuy wax jàngoroy AVC boo dee naan ataaya dalay aar ci jàngoroy AVC ataaya day génne cholestérol ci doomu aadama ki koy jël day sawarloo nit ataaya boo ko dee jël doo tayel da ngay sawar ataaya day génne li nga xam ne mooy coono yaram luy dugg nit ba jural ko cancer ataaya da koy rey liy dugg nit ba jural ko feebaru cancer ataaya da koy rey ataaya lu baax la ci yaram wu coono yaram fatiguement rek léegi nag toggin yi mooy lan toggin yi foofu la problème yi nekk ni nga koy toggee bokk na ci da ngay baxal ndox mi ba mu àgg ci benn degré bi ba mu bax nga comp as warga def ca comp li nga xam ne mooy naana su bari waaye naana bu tooy def ca suukar su yam lii daal mooy ataaya ji faj soo ko defee lii ma tudd te nga dégg ko ci bàyyil xel ne yàlla mën na la ciy dimbale loolooy ataaya su ko defee suñu ñëwee ci li nga xamante mooy daakaay ndey we rek nga xam ne ku baax ki ba mu ko waxee ak léegi kenn xamul ñaata at la te science dem na ba fi mu toll nii jàpp na ne lu amati daakaay ndey we rek mënu cee ñàkk ànd parce que jii ñuy liggéey lu ci ëpp daakaay ndey we rek la ba ci tàngal yii nga xam mën ngaa uti yi nag la muy waaye faaw daakaay ndey we rek ànd ci kon kii ñu xool ay yëfam moom nu mel moom tam daakaay ndey we rek boo ragalee am jabet dee koy jëfandikoo moom tamit bokk na ci liy tax doo am biir bu rëy ak yaram bu bari boo ko dee jëfandikoo sa suukar bu tàmbalee yéeg nga jël ko da koy wàcce daakaay ndey we rek da lay aar ci cancer ba tey daakaay ndey we rek moom tamit daa am antioxydant bu am doole bu ci nekk daakaay ndey we rek day aar rein wu nit daakaay ndey we rek day aar rein wu nit day faj jàngoro rein kon boo ko dee jël tawat ji nga xam ne mooy tawati rein moom doo ko am noonu la baaxee ci ki nga xamante bi tamit deret ji dafa tilim mais jëfandikoo li nga xamante bi mooy daakaay ndey we rek waaye noonu la baaxee ci ki am li nga xam ne moom la ñuy wax stress te mooy ndey jàngoro ji stress baaxu ci doomu aadama moo la gën a gaaw a màggat loolu léegi wala mu bijaaw loolu léegi wala mu sos jàngoro bu bon ci yow mooy stress daakaay ndey we rek lu ci baax la daakaay ndey we rek baax na ci seere ñi nga xam ne dañuy seere nañuy jëfandikoo daakaay ndey we rek suñ ko dee jël nag nattukaay bi yomb na kuddu añ bu ñu amee sunguf su mokk si kuddu añ bi ñu def ko ci lu tàng mën naa ànd ak meew mu tàng mën naa ànd ak ndox mu tàng ko defee ñu jël ko suba bu leen neexee ñu jël ko suba ak ngoon lu ci nekk baax na daakaay ndey we rek day aar li nga xam ne mooy xol wax naa ko waaye façon bi mu koy aaree moo am solo
ndax boo xoolee ci tàmbali wax ji gis nga ni ma duggee ci xol ni muy def liggéeyam kon lenn lu koy indil jàngoro rek nit ki war na koo xam ba di ko moytu moo tax mag ñi fonkoon daakaande wi rek mag ñi buñ mësaa am tawati xol mbiskit mu dëgër mii la ñuy dëbb jaxas ko ak daakaande wi rek di comp di ko jëfandikoo suba midi ngoon mu faj seen xol boobu ki am bopp buy metti baax na ko joxe faj ak ki nga xam ne dafa amee sëqët xeeti bronchite yooyu grippe bronchite baax na loo ci ñi nga xam ne dañoo amee estomac ba ci ulcère bu baax da koy def médicament rek macc suba macc midi macc ngoon daakaande wi rek am na cholestérol bi tudd LDL cholestérol bi tudd LDL moo gën a bon ci cholestérol yi daakaande wi rek bi da koy raxas ba mu set wicc lu ci am solo la kon ñu njëkkanteeg waxtu wi rek daakaande wi rek moom mu ne su koo jeexal waaye jar na doy na sëkk rek sëriñ bi laal gum ko laal war naa tax ñu bàyyi ko xel ndax lépp njariñ la moo tax sëriñ bu mag bi daan wax ne kuy tubb suukar di ko sotti ci soow di ko naan wala nga tubb suukar di ko sotti ci café di ko naan te doo ut lu mel ni lay duur mu koy raxas wala senjang ngay jël senjang mu koy lugg xalset ngaa tëdd ba ne làcc ba lay seet si kon gis nga kooku ba mu signalé suukar ak léegi xamal na ne kii di ñëw am noonu la ngeen bàyyi ci xel waaye mu joxoñ leen lan gàncax te kenn ku ne xam na ne ñaar yooyu muy lay duur ak senjang lu baax la ci luy raxas suukar da koy raxas ba mu set wicc sëriñ Abdou Khadir doomam nee na kuy jëfandikoo suukar war ngaa cee boole poobar ndax mu di ko lugg te loolu bari nañu ko xam képp kuy jëfandikoo suukar rek war ngaa di jëfandikoo poobar ngir mu koy lugg kon suukar lu doy war la soo xoolee sëriñ bi café ak jar xamuñu ci keneen ku ko composé ku du moom ndax bu njëkkan café rek anglais yi daan nañ ko defar français yi waaye ci café leen jam waaye li ñuy wax mixeur boobu maanaam mixé boobu njaxas bi muy jar ak café ci Sëriñ Tuubaa leen ko xamee muy composant boo xamante bi kenn dabu ko ci kenn fekku ci ana lu muy def ndax boole googu mu boole xanaa boolewu ko rek ngir neex ah kañ am na leneen kon sëriñ bi boole googu mu ko boolee biñ ko gëstoo ci science day neutraliser ki nga xamante bi dafay bañ tension di yéeg bu fekkee ne dafa naan kafe jar moom mën naa am bañ a am problème boobu ki tension di wàcc bu ko dee naan mën naa bañ a am problème boobu kon gis nga sëriñ bi ni mu def foofu boobu njaxas muy loo xamante ne lu doy waar la kon war nañoo xam café moom bi mu ñëwee ñi ko daan jël te daawuñu ko boole jar xam nañ fa mu leen yóbbu waaye sëñ bi mu ñëwee da koo booleeg mbokkam muy jar nga mën di ko naan mu lay faj te du la andi benn jàngoro waaye rek nga bañ cee ëppal nga bañ koo def ndoxum naan rek di ci naan suba ak ngoon doy na sëkk te bañ cee ëppal ndax lépp lu ëpp rek jur jàngoro ndax fi mu doon infection yii lu ci gën a gaaw jar gisuma ko te boo ñëwee ci jar li muy liggéey ci bët bari néew na nga gis beneen médicament bu koy liggéey lu ko gën a gaaw ci faj bët moom jar xam-xam wax na ci ba sonn ñi am jafe-jafe bët bu ñu defan jar genre ngeenaay rek genre ngeenaay
waxuma nag ñu jël ngeenaay di ci tëdd waaye genre ngeenaay ut benn morceau percal def ko comme ngeenaay sol ci jar bu ñu tëdd ñu teg ko ci seen côté daf leen di dimbal ci day tax du am feebaru bët ñi am feebaru bët bu ñu essayé loolu dinañ xam ne lii taarikal la du lu ñuy bàyyi kon jar ñi am jafe-jafe bët nan ko def xarit mënees na ko naan comme si mënees na koo jëfandikoo ci yeneen façon jar dafa baax ci bopp jar dafa baax ci siddiit jar dafay déboucher deret ju way déboucher comme ni nga xamee lavabo bu fatt nga jël ndox mu tàng sotti ci mu départ jar noonu lay def deret moo tax ñii xam ne dañuy toog lu yàgg di lem seen tànk yi ne ñuy jëfandikoo jar moo tax sëñ bi indi leen jar ak café gis nga toogaay yi ni muy yàggee kon kuy boole café ak jar di ko naan sa deret du way te deret moom bu dee way rek mooy waral boo jógee di fëgg sa tànk yi moom moo lay yóbbu ci crampe mooy nagam kon jarangoog ñu bàyyi ko xel lu am solo la ci doomu aadama infection yii nga xam ne dina góor dina ko wàllu jigéen jigéen dina ko wàllu góor lu ci gën a gaaw jar bariwul jar dis na ko sëlmoo nga def ndox mu oyof rek boo amee sa kaasu ataaye natt ko ci jar dëbb ko njar ko 1 litre ndox di ko sëlmoo di ci xool lu ci baax la ñi nga xamante bi bu ñuy xool lu weex da leen di yóbbu ci couleur beige wala ñu xool beige mu yóbbu leen ci couleur blanc jar dafay dimbale ci li nga xam ne mooy loolu bu dee café nag day faagagal suukar café dafa am benn ferñeent bu ci nekk bu am solo boo xam ne ki koy jëfandikoo day tax suukar du gaaw a dugg sa yaram café day wàcce coono yaram café dalay sawarloo café dalay tuurloo ndox te lépp looy jël mu lay tuurloo ndox toppal baax na bu la ko kenn aye café boo ko dee naan dalay tuurloo ndox café dafa bokk ci liy dëgëral yax maanaam yokk googu café da koy renforcer café boo ko dee naan day dooleel say soldaaru yaram day tax say soldaaru yaram mën a def seen liggéey café ki koy naan day aar li nga xam ne mooy res bi saw res naankatu café maanaam res bi café da koy aar muy foie bi café day tax boo lekkee boo ko naanee day tax lekk gi gaaw a rees café day aar li nga xamante bi mooy wextanu nit dafay aar café da lay aar ci cholestérol bu bon bi da koy génne ba mu set wécc kon café da lay aar ci diabète te loolu boroom xam-xam yu bari dëppoo nañ ci waaye ma waxuma nag day faj diabète de waaye café da lay aar ci li nga xamante mooy diabète café da lay dimbali ci li nga xam ne mooy goutte ñi am goutte café baax na ci ñoom da koy faj kon bi sëriñ bi boolewut jar ji ak café ñi am tension yuy yéeg yi dañ daan daw café waaye fi mu nii jar ji ak café gi boo ko boolee boo ci defee ab seetlu da nga xam ni kon moo koy neutraliser kon café ngoogu lu ci nekk ba question yi jotagut des na ah
am na waaw ñu xaar tuuti waaw kon café kum neex mën nga koo naan sans suukar ndax nit moom daa tàmm suukar rek waaye mënees na koo naan li nga xam ne sans suukar la te bu waaye tamit day faj bàyyil xel loolu day faj café boo amee coono bu bari boo ko naanee rek waaye boole café ak meew tam xamee su ko ci faj loolu moom yaa ngi tàmm neex ndax meew day tayelloo café day sawarloo boole sawar ak tayel boo ko naanee moom damaa xamul boobaa looy doon kon ñaar yooyu neex na waaye doy na war café sax mënees na ko boo rek compus xorom naan ko ba tey ci sifaa la bokk day faj mag ñi daanañ jël café gu xaw a foor comp as xorom def ci yëngal naan day faj kon ki am estomac te it café gënul nga di ko naan ci xiifaay xiif lool naan café kooku anut ak wér yaa ngi lor sa bopp mbokk mi koy def na ko moytandu ko ndax mën na ko indil jafe-jafe boo xamante bii faj ko du yomb kon aal jooju ñuy def war a añ biir bi dara nekku ci nga jël sa kaasu café ne ko tëll kookee yaa ngi def loo xamante bii yaa ngi lepp ay fan kon café li ca gën mooy nga bañ a xiif naan ko baax na wala nga lekk naan ko yooyu aw yoon la ci ñi nga xamante bi dañuy jël café su ko defee waaw amoon na turi cosaan yoo xamante bi mag ñi sëñ Murtala dañ ko daan woowee tawat yi xewan nga xam ne ay turi cosaan la yoo xamante bi bari waa na ñoo xamante bi xañ na mosuñu koo dégg baa boog bu ñu ko dégg it xamuñu ko te loolu dina baax mag ñi nga xam ne ci lu leer la nekkan toogoon ci lu mel ni tawati waxu xale yi mën nañ ko bañ a xam tawati waxu dafa aman am tawat yu ñu daan wax seekeek am tawat yu ñu daan wax maanaam mbaras am tawati waga am tawati ràmm am woppi sangañ li ñu daan wax woppi sangañ am tawati matt bokkut ak matt bi ngeen xam de am tawati woppi góor ba tey bokkut ak sexualité maa ngi saa boo déggee ñu ne woppi góor rek soppi sa tax am tawati mbër fërin xam naa ne ñu ngi naan kaay kii moom li ñu wax ni yooyu yëpp mag ñi li waral ma andi ko yii yëpp médecine dafa ñëw essencé ko pour nga am complexe nga bañ koy woowati noonu moo tax ñiy faj nan am wayub ki la joor ki la wax jàngoro laaj ko nu mu tudd ci olof ngir nga mën koo jekkoo faj ndax olof daa am cosaanam am na tawat ju ñu daan wax daanga waxuma daanga de daanga ay tawat la ci tawat yi da bokk am na tawati ràgg am tawati ulde am tawati li ñuy wax loxo loolu moom xam naa dañu ko xam am lu ñuy wax béy am tawati taabu saan am tawati soccet am tawati dongu tudd naa ko sànq am tawati picc kojoor am tawati ulde am tawati gàddaam am tawati jusaam am tawati kurébët kon xam naa ne suñu mutala nan yamani foofu rek bu ko defee wolof dafay faral di wax ne li duuf ci nag yu xajandoowut ci cin li wasalaamu aleykum wa rahmatullah ñëw ci question yi bisimilah. ok jërëjëf sëriñ Alxaaji Malick Guèye
maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax sant bu baax a baax di la ñaanal sunu borom sàmm la te aar la te guddal sa fan te may la ak wér amiin sàmm la sàmm mboolem ni jataay bi yëpp sunu xol sedd na lool ci jataay bu am solo bi nga xam ne yaakaar naa ñu ko teewlu ñëpp moo xam ci biir jataay bi mooy biir salle bi ñu nekk ak ñi nga xam ne ñu ngi koy teewlu ci internet bi lu mel ne Daaray Kamil TV ak mboolem ci barab yi nga xam ne ñu ko fa jàll yëpp mën na maa wax ne wan nañ leen yoon woo xam ne ci lañu mën a jaare ba mën a am ak wér te mooy li nga ubbee say kàddu ndax ak wér des koy sabablu ndax ak wér mooy nga ñaayal wërsëg nga dëkkal ñu ci ni ñu thème bi ni mu dikkee woon lan mooy faju ci sa cosaan ndax foo dem rek am nañ cosaan la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne amul wenn xeet woo xam ne nare la leen di faj suñu borom gàncax yi leen di faj suñu borom wàccewu ko seenub dëkk nga xam ne boo ñëwee fii ci réewum Sénégal da nga fekk ay déem ay dànq ay new ay olom ay xeeti garab yu baree bare yoo xam ne fii leen ko baaxoo gis nga xam ne boo demee ci yeneen réew doo ko gis nga xam ne jàng seetlu bi ma ci am rek boo xoolee fi mu ne ndaw ñi sax ñenn ci ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi ak ndaw ñi nga xam ne ñooy dongo daara yi fi mu ne wér gi ñu am ndaw ñi ne ci école yi di jàng tubaab yooyu wér goo duñ ko am waaw boo seetloo dong yi fi mu ne ñoo ngi koy gis bu ñu waree juróom jënd màdd jënd dànq jënd solom jënd sump di ko màcc ndax yooyu li nga wax léegi ci sa biir wax dañoo dem ba gëm loo ñu ne kat yooyu lekk xale la am sax ñu koy wax plante yoo xam ne bàyyi may ñoo tax a jóg ñenn ci tubaab bi ak ñenn ci jànkale tubaab bi dañ ñëw gëmloo ne xeeti ñam yooyu du ñam bu nit war a jëfandikoo lu mel ni ay new ak yooyu dañoo gëmloo ne xar yeeg bëy yi bàyyi may ñoo ko war a dundee moo tax boo seetloo fi ne dongo daara yi wér gi ñu am day wuute ak wér gi nga xam ne élèves yi dañ koy am ndax sax nag fi ne ñëwaa na nga gis élève bu mën a romb ko jaay ul bu jënd ko jaay déem ko jaay buy ko jaay sump loolu nag dongo yi dañuy jàpp ne ak yenn dëkk àll yi ñoom seen ndaw dañ koy dundee moo tax wér googu da nga gis ni kat loolu sax da nga gis ne tey sew la ci ne dundee sunu gàncax yooyu moo gën a may ak wér te loolu fi mu ne misaal mu gàtt la ko ci nekk ñoom nga ko seetlu ci élèves yi nekk fii ak dongo yi kon loolu moom jàngar bu gàtt la kon da ngay gis ne ñam yooyu ku ëpp lu mu koy jëfandikoo rek mu la ëpp ak wér kon loolu it feeñ na ci jaraay bu baax a baax kon damay wax ne jaraay bi moom jaraay la boo xam ne war na ne kat nii la ñu war a dundee sànq sëñ jatara mi ngi koy wax léegi day wax ne ñu bari ci ñun xam nañu bu baax li ñuy lor ak sax yi ñuy jariñ waaye day mel ne bàyyi gi moo ñuy xaw a jafe dañoo xam ne que lekk lii baaxul naan lii baaxul lekkee nii baaxul naan nii baaxul waaye yitte yi mën koo bàyyi dañoo gëmloo suñu cerveau yi suñu xel ne kat lii kat waruñu ko mën a bàyyi kon gëmloo googu moom dara lu am xel ku ko ci bëgg a bàyyi da nga ko mën a bàyyi kon loolu feeñaan na ci jaraay bu baax a baax kon jaraay la boo xam ne jàpp naa ne ñu koy teewlu ak ñu ko dégg ñëpp xam nañu bu baax a baax njëriñam am ci wàllu dund ak ci wàllu xam ne ñooy dundee bu baax a baax dañuy tënk jaraay bi rek moom ndax laaj yi nga xam ne feeñ na ci jaraay bi am naa ci ay laaj xam naa bu sëñ bi dikkee danaa ko jox waaye am na mbokk mu doon leerlu ñi nga xam ne dañuy saboote yenn ci dundinu dañuy noddu waaw ñi nga xam ne dangay dégg lu bare ba ñu wax ne kat garab yi day yàq ay rein day yàq ak wér-gu-yaram kenn war koo jëfandikoo nangam ak nangam nga xam ne dem sax ba ñu bare ba gëmee ba ñemeetuñ ko jëfandikoo waaw jërëjëf sëñ Moutalla waaw leer bi am na solo question bi nga xamante ni moom la mbokk moomu laajte maanaam boo xoolee ñi nga xam ne ñoo la ñuy wax médecin yi dañoo collé benn motif boo xamante bi dañuy wax ne ñoom de xamuñu dosage bat boobu moom ngay faral di dégg ñu koy faral di wax te it ma ànd ceeg ñoom ndax xam-xam moo jàngale lu ci nekk dafa am limite lu ci nekk am na dosage waaye bépp métier boo gis nag ak métier bu mu mën doon am na sóobandoo am na ñu ko jàng am ñu ko jàngut mag ñi seen xekk ma àggan na ci bu la masaa jox butéel ndox def ci reen yi lu mel ni reenu saab-saab tëmbal ko ca da ngay gis reen yi day tëmb ci kaw du àgg ci taat bi
waaye bu àggee ci taat bi mooy xamal ne dosage bi jeex na moo lay xamal ne li ngay naan kat jeex na loolu misaal la ci ñoom bi ci topp mooy faj gàncax daa gën a néew risque ndax xob la kenn ku nekk xam ne lekk salade amul benn limite bu ñu la ciy jox te salade kenn mënu ko génn ci gàncax salade yi boo koy togg peese ko ba mu daanu bu dee nit bi nangam déedéet doo ko dégg salade xob la bu nekkutoon xob problème yi dina gën a bari waaye moo tax tout le temps ci dosage bi rek leen lay féetale moo gën a néew risque nag ndax ñi ëpp ci ñuy faj plante la ñuy jël waaye teewul nag plante moomu nag bi mu ñëwee du xel mu neex la dafa am xam-xam bu ñuy sukkandiku pour mën cee faj moo ñëw ba ci bala ngaa composé war ngaa xam garab gi ngay composé ay mbokkam kan ak kan la ndax mbokk yi ngay jaxase du ñoom ñépp ñoo tolloo wextan am na ci bu war a gën a yam am ci bu war a gën a ëpp yooyu da nga koy jàng du mbirum donn rek donn baax na waaye xam-xam bi da ci am solo kon foofu mbokk médecins yi da ngay dégg ñu ne wax ne la xamuñu dosage bi loolu dëgg la waaye du ñépp ñoo bañ a xam dosage bi am na ñoo xam ni dosage dañ la koy jox régler ko ba mu tegu ci yoon na la nii nga koy naanee boo ndékkee boo añee boo reeree nangami kudd ngay jël ndox ngay tàngal sotti ci da ngay baxal wala da nga koy infuser dañ la koy teg ci yoon yi ba mu leer nañ ñi waaye nag métier moo gis nag du ñépp a ko xamandoo atta ñii dañ koy def ngir utum koom ñii dañ koy def xamuñu ko ñii xam ko kon noonu laaj bi am na solo waaye loolu mooy tontu li. waaw kay jërëjëf monsieur le conférencier El Hadji Malick Guèye ci waxtaanu am solo bi nga ñu indiloon tey di sant bu baax a baax sëñ Moutalla Kébé mi nga doon modèle jotaay bi mu mel ni laaj yi xaw naa bari lool xam naa ne ci jukki rek ba lu ñu temps bi may. ñu ngi lay sant bu baax a baax. waaw ki lay laaj mu ne bëñu kanam lan moo koy dindi. ah bëñu kanam. bëñu kanam. waaw lan moo koy dindi. lan moo koy dindi. xam nga loolu yépp mën naa nekk jàngoro. fi doon ni lekk gu bon ndax boo xoolee bëñ dafa am yu muy soxla ci xeeti vitamine. xeeti vitamine bëñ dafay am li ñuy woowe calcium bu muy soxla nit ki dina am tawat ju nekk ci gémmiñ gi ñu koy wax mbuuraan te loolu tawat dina ko indi sàggan dina ko indi soo gisee ci tàmbali wax ji ma ne mag ñi dañoo jëlan cure-dent li ñuy woowe cure-dent te mooy socc ñu ko daan def mu nekk seen farata ci gémmiñ su seen bëñ yi mësaa yang ñu dem dagg salaan rëpp ko ci taal ca dóom ba mais pas ci xal ruut ko ca matt bàyyi mu dëgëral seen bëñ yi waaye exactement mën na la liyee koy dindi moom dana jafe waaye nit daal il faut mu am xam-xamub lan mooy tax bëñ dëgër il faut mu am xam-xamub lan la war a mën a def ba bëñ yi di dëgër waaye il faut mu xam lan lay def ba bëñ yi di indi problème ndax day am domaine boo xamante bi nga xuus ci day xaw a doy waar. jërëjëf sëñ El Hadji Malick ci tontu bu am solo boobu kii ba day laaj mu ne hémorroïde lan mooy ay signam maanaam kuy waaj am hémorroïde wala ku koy am daal ku koy yëg lan mooy signe yi. signe hémorroïde bokk na ci seere bu metti seere moo tax ndey njàngoro yi dëgg mooy seere moom képp ku koy def na nga góor-góorlu fexe mu tàqali ko ak yow ndax mooy sos jàngoro kon signam bokk na ci seere war a dem ginnaaw kër mënoo dem baaba boo demee da nga fa yàgg lool te du génn loolu mooy signe hémorroïde
bi ci gën a terre à terre mooy seerare war a dem cabinet mënoo dem. jërëjëf ci tontu bu am solo boobu kii ba tey day laaj mun lan mooy faj colopathie. lu koy faj. lu koy faj waaw. waaw li koy faj nag bari na tudd nañ ko sànq sax ci gàncax yi ci li ñu doon lim bisaab bu xonq bii baax na ci waaye ñu bañ koo suukar buy soppi caf ko bisaab bi ndax foofu tamit am na sew-sew bu fi nekk barawaa na kuy jëfandikoo gàncax suukar ray ferñeent ya ba du mën a faj kon ku bëgg a fajoo tawat boobu na fay jëfandikoo bisaab bu xonq te bañ koo suukar la gën nag mu sax mu suukare ko lem waaye laa daakaanday werek bii ma tudd sànq mën na koy def suba ak ngoon baax na ci lool bu fekkee ne soriwul ñoom dañ koy faj bu soree nag dafa laaj beneen traitement boo xamante bi ku am xam-xam ci loolu moo ko mën a jox traitement mu taqaleku ak moom. jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu ba tey kii day laaj lan mooy faj biir buy metti. biir buy metti li koy faj lem doy na ci sëkk waaye mu jël ko suba teel laata muy lekk dara te mu nuggal ndox mi jël kuddu añ natt ko ba mu fees ci lem mu sotti ci yëngal ba mu jaxasoo mu wax bismillah naan. jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu kii day laaj lan mooy njariñul saab-saab. njariñul saab-saab nekk lu yaatu xaju ci temps bi ci wax ko waaye la ci gën a yomb te gën caa maanaam terre à terre bokk na ci tóortóor yi dana joxe xel mu neex ñiy jàng te bëgg la ñuy jàng ñu mokkal ko muy dongo daara yi sama kanam nan koy booleeg lem di ko jëfandikoo day neexal xel day tax loo jàng da nga koy jàpp saab-saab day génne mbalitu yaram boo ko dee jëfandikoo mooy mbuum mi day génne suukar day tax tamit nga mën a tuur ndox bu yomb day tax nga mën a dem wanag bu yomb waaye saab-saab day dëgëral ay yàq day taxit tamit maanaam coono bi nekk ci yaram bi da koy génne saab-saab tamit da lay dimbale ci prostate te prostate ko tudd góor baax na ci lool tawat jooju ñuy wax prostate boo dee jël saab-saab mën na laa bañ a gaar kon gën naa yaatu nii waaye ngir dañuy njëkkanteeg waxtu yi rek noonu la baaxee tamit ci ki am suukar bëgg suukar si deñ bu dee jël kemb bi 3 fois par jour bu ma tee 7 juróom-ñaari fan mu arrêté gaaw na ci suukar su yéeg ñetti kemb par bis bu ma tee juróom-ñaari fan mu bàyyi ndax bu ko bàyyi comment la jëm ndax suukar si day deñ ci yaram ba ëpp kon bu amee 3 fois 7 21 na ci yam ñetti xoox suba bu jeexee mu bàyyi dem xooli suukaram loolu defe naa doy naa yem. jërëjëf ci tontu bu am solo boobu waaw kii ba tey day laaj mooy lan moo tax ñuy aaye gone di ferenkulaayu. waaw ab laaj la de laaj bu am solo xam nga mag ñi maanaam daawuñu bëgg gone gu dooj yenn dooj yi ndax dañuy bañ li ñuy wax bët da ci aju ndax loolu teel a sotti la ndax xale bu dee ferenkulaayu ak muy def yi fi mag loolu ak teel a sotti la te teel a sotti jigut xale moo tax mag ñi yooyu dong nga tax ñu ko daan moytu ndoo xale waaye amul gaaf gu ci nekk ci lenn ndax boo xoolee ñi ñëw ci jamono ñu ci ëpp bi ñuy ñëw seen toogaay ferenkulaay la ñu yàlla dina def dara ci ñoom ñaare booy xool seen toogaay lu ci ëpp ferenkulaay doo doon ndax ferenkulaay day toogaayu responsabilité moo tax xale bu àgg ci yenn âge di ko teel a def gënul ndax mën naa bari ay yëf leer na. jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. ba tey rek mu ne kii day laaj mu ne lu tax léeg-léeg nit ki bakkanam di génn ndox muy am xeet loolu ne loolu lan moo koy saafara. waaw loolu tawat jooju mën naa doon li ñuy wooyee mauvaise haleine nit dina am yaaf joojee jaarale ko ci mu yóbbu ci nget bàq dina ko def bakkan dina ko def waaye lu ci nekk am na
lu koy saafara lu ci nekk rek am na faj bu dee bàq bi ndax am na loo xam ne mauvaise haleine la boo ko déggee ñu naan la gémmiñ buy xasaw mën naa bañ a doon bëñ yi mën naa bañ a doon gémmiñ waaye mën naa nekk départ ca mbàq ga bu dee bakkan yi tamit mën naa nekk yaaf boo xamante bi moom moo ko waral waaye bu dee yaaf bi bu mu ci weesu li nga xamante bi mooy xotti biteel juróomi xotti biteel loxo maanaam ñaari loxoom ci xob yi ngeer yu tooy ak diggi kaasu xorompole mu booleen bu ko dëbbee ba mu toj rek mu baxal ñetti litre ndox sotti ci bu seddee mu segg di ko naan 3 fois par jour loolee baax na ci li nga xam ne mooy ngaj googu. ok jërëjëf ci laaj bu tontu bu am solo boobu kii bu day laaj bu la moo waral ñu naan kii provoqué arrêt cardiaque ou crise cardiaque lan moo koy waral. arrêt cardiaque nag xam nga ñoom day tawat yoo xamante bi moom day ñëw ci mbetteel te li koy sos daa xaw a yaatu te ñoom ñaan ñëpp benn bëggu ci mer bu ëpp benn bëggu ci bëgg bu ëpp kon xam nga dina naqari mucc ndax gis nga nit ku kontaan gu ëpp rek doxe fa waaye gis nga nit ku xuloo ba yaramu tàng mu doxe fa kon day loo xamante bi day dimension bu sori boo xamante bi du neex a xóot ba ci wax loo xamante bi day xaw a doy waar foofu daal xam naa ne nañ ko jégglu ndax la ca nekk ca ay point daa yaatu waaye daal diggante xorom ak suukar ak diw lu mat a bàyyi xel la lu mat a moytu ko la muy diggante xorom diw suukar su ne moytu gi nag mooy mu bari di ci jëfandiku lu bari yooyu dina sos jàngoro yoo xamante bi dina am yu muy indi. jërëjëf ci tontu bu am solo boobu ba tey kii dee laaj mu ne feebaru sedd lan moo koy saafara. lu koy saafara. waaw sedd de mooy rhumatisme rek li koy saafara nag bokk na ci boo amee li nga xamante bi mooy jar ji tey ma tudd sànq baax na ci boo ko toggee ba mu ñor nga boole kook lem di ko naan baax na ci am na garab gu ñu tuddee kulu moom donc doy na boo benn bant bi lay doon mu def ko ci 1 litre ndox di ko naan 3 fois par jour benn bant bi benn reen bi bu jëndee tàkk bi na ci génnee benn reen tëmbal ko ci 1 litre ndox di ko naan 3 fois par jour kaasu ndékki. ok jërëjëf ci tontu bu am solo boobu. ba day kii day laaj mu ne tuur ndox mu bari. lan moo koy waral ak lan moo koy saafara. waaw tuur ndox bu bari li koy waral nag bari na ndax infection dina ko def te infection malade la boo xamante ni góor mën na ko wàllu jigéen mën na ko wàllu góor su ko defee ñaare bu dee génn day jegeñaatoo ba pare mais maanaam wax xat nga xam ne du looy mën a muñ faaw ngay jaabante reenu caxat baax na ci ak limon gannaaw ba nga amee reenu caxat nga am ci takk ut sa ñetti doomi limon xar ko paccal ci togg ko nag boole ko ak xott yi togg bàyyi ba mu sedd nga xent di ko naan loolu da koy raxas ba mu set wicc donte reenu caxat bi it baax na bu la neexee nga jël reenu caxat bi ak reenu nabadaay xawma reenu nabadaay bi ak reenu limon laa bëgg a wax wala nga boole ñett yi tamit caxat bi nabadaay bi ak reenu limon bi ñoom ñett yi mën na koo faj waaye lu mu ci mën a doon bàyyil xel ne infection dina ko sos te infection moom bu fekkee ne nit ki da koo am ñetti soxna bàyyi xel ne buy faju ne ñett ñëpp sa faju ndax kum aye rek dana ko wàll ko defee kon mën naa dem ci kër docteur bu dee nag suñu garab yi ñun dañ ko ci digal loolu ma la wax sànq reenu caxat bi da koy faj bu boobaa mën na ko boolee ak reenu nabadaay bi ak reenu limon bi togg ci ñetti litre ndox naan ko ñetti yoon ko bis loolu doy na sëkk. jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu ba tey kii day laaj mu ne lan mooy waral tànk yu metti ak lan moo koy saafara.
tànk yu metti li koy waral moom bari na ndax nit ki saa bu poids am yokkoo rek tànk yi mën naa commencer am jafe-jafe moo tax poids di bàyyi xel sa poids lu am solo la graisse gu bari yaram bu bari nit ki dina sos jàngoro ji nga xam ne mooy tànk yu metti moo tax yaram bu bariwul njariñ to nii koor gii ñu nekk nit ki war na cee mën a profité ba mën cee wàññi li nga xam ne mooy poids am te bañ cee yokkoo poids sànq ñu ngi koy wax maag sëñ Jatar mi nga gis ne ci koor gi nit ki mën naa profité ba am ci tawat yoo xamante bi ci koor gi la ko fajee ndax bàyyi xel ne médecin yu mag yi di leen woorloo nit ngir faj ko donte diine taxut kon poids nit ki mën na cee profité ci koor gi mu gaaw wàññi ko ci tànk yu métti yooyu mën na ko cee wàññee ba mu jeex tàkk ndox mu tàng rek doy na ci ndox mu tàng bu ko dee naan 3 fois par jour day faj tànk yu métti ndox mu tàng kese bu njëkkan mag ñi philosophe bi ñu amoon mooy jaaru gis nga ko jaaru waaye léegi jaaru xewi na jaaru yooyu daan tax nit ki du am problème mu tànk yu métti kon mën naa yem ci ndox mu tàng kese di ko jëfandikoo ba ci garabu boobu ma tudd sànq muy kulu ba tey baax na ci waaye charge wu poids daal dina tax lii am jafe-jafe. waa kay jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu kii mu day laaj mu ne lan mooy nit ku am problème mu noyyi mu ne lan moo koy waral. waaw ba tey noyyi mën naa ñëwaat ci poids rek ndax di nga gis koo xamante bi yaram wu bari tax na muy noyyee day metti loolu ba tey day ñëwaat ci poids bi rek ndax graisse gu bari yooyu yépp da ngay gis ne day sos ay jàngoro ba noyyi gi day diis mën naa am tamit li nga xamante bi mooy sojum dëkkaale yaaf xeet yooyu yépp ci tawat la xol bi tamit mën naay baatare noo xamante bi jaarul yoon nga xamante li ko wër dafa bari dafa fees dell ak graisse ndax am na ci ñoo xamante bi bu ñuy yéeg escalier 2 pas rek bu ñu ko yéegee dañuy mujj taxaw ab paat ba mu noppi soo ko yéegaat loolee nag la ma ko ci diggal mooy bu mu weesu limon xaritu xol la limon nay def njarum limon di ko naan xaritu xol la lu ko gën ci xol bariwut ak lu la mën a wax kon képp koo xamante bi ab paat yu diis yooyu daf lay faral di gaar ak xol boo xamante bi dafa bari graisse yaram bu bari graisse na yem ci limon mu koy jël te koy njar mu oyof te bañ njar mi far te moytu ko suukar su bari ci limon bi kon la ci gën mooy na ko def jus waaye na ko leseel na ko oyofal na ko njar ba mu xor mbet mu def ci tuuti suukar waaye ilaa mu bàyyi suukar yi def ci lem doy na sëkk ci ki nga am jafe-jafe boobu. jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu kii ba tey day laaj mu ne ndoxum xorom lan lay def ci wér-gu-yaram. ndox ak xorom waaw kooku de yaa ngi dikkaat ca cosaan lu mag ña bu mës a voyagé ba ñëw wala ñu jógee ci tool yi ba ñëw wala ñu sonn dañuy jël ndox comp as xorom def ca mooy fatiguement en général ndoxu xorom rek médicament la kon yaa ngi ñëwaat ci lii ñu jógee bariwaana garab boo mën a jël lu mu baax ci yow ndoxu xorom moo koy gën ci yow ndax ndoxu xorom li muy def ci nit ba tey kenn xamul nu muy toll kon lu am solo la ci fatiguement général ki am dog-dog ki sonn bu metti ki bëgg a tëdd mënta nelaw insomnie ndoxu xorom doy na sëkk ci coono day génne coono yaram. ok jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek ñu ngi lay yëglu baax waxtu julli bi mu ngi jege. question yu bari waaye ñu ngi sant bu baax a baax ci waxtaan wu am solo bi ngi indiloon. di leen fàttali rek ñu ngi doon waxtaan ci la médecine traditionnelle ses pratiques dans le mouridisme. ki mu feggaloon jotaay bu war koo modéré nekk Serigne Moutara Kébé. ni ñu ko waxee woon ci njëlbeen gi rek mu mel ni waxtaan wi tey dañu ko dara jaale woon école bi di école Xelcom nekk Corniche Daara Jolof te directeur bi nekk monsieur Fall bokk nañ délégation bi rek ñu mën cee tudd monsieur Touré Oustaz Diouf xam naa ci njeexantal waxtaan wi moom di indi kàddu école bi monsieur Guèye ak monsieur Seck. di sant bu baax ku mel ni Serigne Soy bu Ndiaye depuis Angleterre mi ngi bàyyi xel waxtaan bi bu baax a baax ak waa Angleterre gi yëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel waxtaan bi ak fu ñu ko mën a bàyyi xel rek. ci di ko topp ci réseaux sociaux yi kon suñu Soy bi ñu ngi lay saar bu baax a baax di la ñaanal jàmm ak tawféex xam naa pour njëkkanteeg waxtu bi rek dañuy jox Oustaz Diouf bu ko defee mu indi
kàddu école bi bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi di fàttali. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi nuyu ñëpp di jiital nuyoo bi ci kilifa gi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi mi sëñ Muntaqa al Bachir di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yàggal lool te may ko wér ak ab wér la di ndokkeel tamit Oustaz Gueye ci conférence bu am solo bi nga xam ne moom la doon def mu nekk loo xam ne lu am njëriñ la. yaakaar naa ne tey képp ku fi jógee koo rek da nga jëlee fii loo xam ne lu kawe sa jortu la moom nga fi àndaale ñu teewaloon fii suñ école mi groupe scolaire Xelkom nekk fale ci corniche Daara Jolof ci kër suñ papa Ibra Dieng ñu sosoon école bi année 2020-2021 di wax pourcentage yi nga xam ne am neen ko ci passé nga xam ne amoon neen CFA mi saada ibtidaa yi ñu amoon pourcentage première année mu nekkoon 85% nga xam ne année boobu ci leen ko njëkk am deuxième année bi mu nekk 90 année bi passé mu nekk 95%. ñu am si année 2021 2022 si la njëkk am troisième mu nekkoon première année boo xam ne si la defoon troisième yaakaar naa ne boobu ñëpp presque dañuy utoon ay élèves yoo xam ne feneen leen jógee ko ñëw fa ñoo xam ne commencé wuñ foofu waaye foofu leen ñëw mottalee si ñu amoon première année bi 70%, deuxième année bi ñu am 80%, daaw muy année passée ñu amoon 90%. Si 90% yooyu nag ñu amoon si yaakaar naa ne région Diourbel yëpp ñu amoon si élève boo xam ne moo nekkoon meilleur élève foofu la daal di génnoon ñu am fa tamit si classe yi fasanti ko lu ko dalee CI ba 3e ñu am ñoo xam ne dañuy nekk si daara yi nga xam ne dañuy jàngi daara ndax Touba loolu leen baaxoo ku fi juddu dañ lay yóbbu si daara ji soo jugee koo si daara ñu soog laa ñëw yóbbu la si école yi ñu ne nag war na ñu changer système bi ndax ki nga xam ne dem na si daara ji ba daal di ñëw dafay fekk mu nekk koo xam ne dafay âgé ñu ne nañ ko defal classe spéciale ñu commencé ko si CI ba C1 jàpp C2 nga xam ne maanaam kooku bu defee au lieu que miy nekk di jàng 300 pour def lii da koy jàng maanaam si muy jàng 6 ans waaye da koy jàng si 300 pour maanaam am maanaam saada al ibtidaay ñu demaat ñi nga xam ne tamit bu ñu defee 6e ñu ne ku si am moyenne 15 jàpp 17 18 ñu ne doo fa defati 5e da ngay daal di defi 4e yu wax ne ji école bi Corniche la nekk ñu àndoon ak suñu naataango monsieur Touré monsieur Guèye ak monsieur Seck ak élèves yi mooy ñee toog ne am na ñeneen ñu nekk ci biir di joxe rek numéro téléphone yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ñi nga xam ne ñoo dirige école bi 77 552 42 18 ak 77 555 17 60 di am kontaan ak mbégte bu baax ci invitation bi nga xam ne moom lañ ni jox nii pour maanaam ñu ñëw fekk ci ñu ñëw fekkaat fi tamit Maodo boo xam ne muhimman jiddan bu am njëriñ la yaakaar naa ne képp ku fi jógee ko rek danga am loo yóbbaale ñu ngi gërëm ñu ngi sant di ñaanalaat beneen yoon tamit ak sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér ak wér la wasalaamullahi aleykum. ok jërëjëf Oustaz Diouf ci kàddu yu am solo yooyu mu nekk groupe scolaire Xelkom te nekk Daara Jolof comme ni mu ko waxee rek macha allah ñu ngi leen di jaajëf bu baax ñun tamit ci teewaay bi ngeen teew fii am na ci kontaan bu baax a baax
ci turu commission bi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi fii ci Serigne Bassirou Diatta jiite ko di leen fàttali rek li waxtaan bi doon amal tey bu nekkoon la médecine traditionnelle et ses pratiques dans le mouridisme ki ñu ko doon defal nekk El Hadji Malick Guèye xam-xamam màcc ci wàllu yi mu doon waxtaanee ki mu feggaloon jotaay bi nekk Serigne Mourtala Kébé moom tamit jiite kuréel gi di Nasrul Muminin kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jàllee programme bi nga xam ne moo war am suba incha allah fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor tombé le 18 mars mu nekk le statut des combattants de Badar dans les équipes de Cheikhoul Khadim ki ñu ko war a defal nekk oustaz ma jamañang suba lay am incha allah taxalaa ci fii Daara Kamil kon ñu ngi taxawal foofu nga njëkkante waxtu julli wi ba suba ak jàmm incha allah jërë شر